أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. nu del siwaat ak yéen ci téere bii di saafaras bàkkaar mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. bismillah. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na ku fekk lor ci jullit ñi sunu boroom fegal ko mbugalum bàmmeel. maanaa bépp lor boo xam ne daa nara lor jullit ñi nga fekk ko nga fexe ba soril ko ki def loolu sunu boroom dana la fegal mbugalum bàmmeel. masalan tey bokk yi xeer wu nekk ci kaw aw yoon nga doxal ko ba gaañul kenn, wala ñag boo xam ne daa nekk ci kaw yoon, wala luy gaañe loo xam ne dafa nekk ci kaw yoon fu nit ñi jaar, nga àndale ko toppale ko ba nga xam ne daal ne na nit ñi dañ fa mën a jaar, wala sa barab boo xam ne daa naqaree jaar nga teg fa ay xeer wala teg fa loo xam ne nit ñi dañ fa mën a jaar. kii def loolu day sunu boroom dana ko fegal mbugulum bàmmeel kii def loolu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy joxe azaka waxtu wam jotee azaka nga koy joxe ca waxtu wa mu jotee. yonent bi nee na kiy def loolu sunu boroom dana ko def ëllëg mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nañ ci góorgóorlu joxe azaka ca waxtu wa mu jotee. ki nga xam ne daal waxtu azaka jotee mu génne ko jox ko ñam ko war a jox ca waxtu wa mu jotee, kii def loolu ëllëg yowmal xiyaam dana ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te bokk yi ànd ak yonent bi nag dara dàqu ko mooy lépp. yàlla nañ ko yàlla defal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy ubbee bés bi lu baax di ko tëje lu baax sunu boroom day wax malaaka yi bu leen ko bindal li ci diggante bi ci ñaawteef. ku tawat ñetti fan seet nga wecc ci bàkkaar ba mel ni kuy door a juddu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam bés bi ku koy ubbee lu baax, bés bi maanaam bés bi mu ngi tàmbalee kon fajar gi asamaan si leer nga tàmbalee def lu baax yendoo ko nag xëyee ko yendoo ko, waaye boo demee ba jant yi soyit nga tëjee ko lu baax balaa jant baa so nga góorgóorloo def ci lu baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii def loolu ki nga xam ne bés bi daal saa buy ubbi bés bi lu baax la koy ubbee, ni ki jàngal xuraan wala saraxe wala yu mel noonu. boo demee ba jant bi so nga tëjee ko lu baax mel ni jàngal xuraan wala saraxe wala yu mel noonu ci lu baax. yonent bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kii def loolu kooku day sunu borom tabaaraka wa taala dafay wax malaayika yi ne leen bu leen ko bindal li ci diggante bi ci ñaawteef, ci diggante bi daal li mu fiy def ñaawteef bu leen ko bindal. kon nag nañu góorgóorlu ci def lu baax di ko tëjee bés bi waaye di ko tëjee. naka noonu ku tawat ñetti fan set wecc ci bàkkaar ba mel ni kuy door a juddu. tawat am na ci nettali bu ñu andi woon, tawat nattu la waaye ku ko yàlla teg ñaanal mu wéral la, waaye ta nga sant te xam ne suñ boroom lum la teg rek benn muy yëkkati sa daraja wala muy sippi say ñaawteef. moom la Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu di wax ne xarit bale yàlla di musibaal ngir dara jaal ko mbaate mooy ku muy baal. nattub jullit day yokki maqaamam mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaama. nañ ci bàyyi xel wala alam. yàlla sunu boroom saan ci digg